loolu mooy li père Mbaye Ngoné di cause bi père Mbaye Ngoné di défendre. xale yi delluwaat ci yëfu mag ñi démb père. léegi dugg ci l'aventure ambiguë bu Cheikh Hamidou Kane. li mu wax nga xam ne dafa dem ba lu mu dem lu mu yàgg àll. du mën a soppi ku mukk ci këru àdduna. dëgg la waa ak jamono ji en professeur nga ne yar boobu faaw nu dellu si ci te nu ne fii mu toll am na ay at yoo xam ne waroo koo liggéeyloo gune am déet Fatou Abdou le non travail des enfants amul te gone gi nga ko daan tàggat ba mu ñeme ab coono loolu nan na ni ak gune gi nga xam ne tey soo ko ne tuut su demee école suñ ko xoolee am na fu muy dem foo xam ne mën nañ ko faa yóbbu yow way juróom wi ko dóor faaw caabi dina la féete ginnaaw am na foofu soo fa eggee ak sa doom ci réew mi actuellement ab jàmbur sax voisin mën na laa porter plainte nga jàpp xale bi mu def dara wala nga surprendre ko ci dara muy góor wala jigéen nga surprendre ko ci ab safaan ñëw def loo ko à genoux caw ko daal di koy dóor voisinage bi su nga ko gisee mën nañ laa porter plainte te su boobaa doon lay jël si daal ne ñu ngi torturer xale bi ñu ngi def nangam loolu am na fii ci réew mi ak yar bi nga wax ne moom nañu bëgg a inculper ci xale bi loolu est-ce que dina mën a méngoo. xam nga sëñ bi li nga laaj dafa am solo trop. boo jëlee dëkku asiatique yi. muy Chine. muy Japon. muy Corée. boo jëlee seen dëkk yooyu. ñun yu ci ëpp ci dëkk yi yu mel ni ay Corée yooyu 1960 ñun ak ñoom bi ñuy jël indépendance ñoo tolloo woon doole. ñun sax ñun ñoo leen doon dimbali. léegi ñoom ñoo ñuy dimbali. dëgg la. bi ñu leen laajee ni leen waaw yéen naka ngeen def ba yegg fii ni mu gaawee mu nu ñun dañu dellu ci li ñu moom. ñoom toppatoo ñu li ñu leen bëgg a imposer dañu dellu ci seen yëfu mag boo demee dëkk yooyu dañu lay wax law sa mu nekk mag boo xam ne ñoom dañ koo gëm ci seen taarix ni dañuy dellu ci la mu doon jàngale. dañ naan le Confucius dañuy dellu ci ay jàngaleem ñun ñu am ay mag yoo xam ne dañuy def ay jàngale yu sell yu tedd ñu jël ko teg ko fële. bëgg a yóotu li nga xam ne moom la tubaab bi indi. moom moo tax ma doon wax léegi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum li mu jàngale mooy tumranke mooy bi nga demee ba xeeb sa bopp. maanaam yow nga am loo xam ni dafa am solo Joseph Kizerbo dafa bind basangu jàmbur la naat des autres. nee na bis boo bàyyee sa basang nga dem wàlli basangu jàmbur mën naa am nga toog waaye doo toog place ba gën. parce que place ba gën borom moo cee toog. bu ko defee nga gedd dem di jëli sa basang fekk ku la gën a xam sa valeur basang jël na ko dem ak moom nga tumranke dootoo amati basang. d'accord ban jàngale nga fi gis ci àdduna bi fi mu toll nii ginnaaw bu ñu jëlee arxuraan ni moom mooy li ëpp solo. def ko kuut ban jàngale nga gis li jàngale Cheikh Ahmadou Bamba. jàngale jëm ci doomu aadama taxawaay bi mu war a taxaw ci pénc bi. nangoo liggéey jaamu yàlla def lu baax wax lu baax di yéene moromam lu baax. di def jàmm ci pénc bi ban jàngale nga gën a gis jàngale bu ëpp solo démb ak bërki démb ni ñu doon toogee ci ndab di lekk. dama ko yàgg a wax dañ lay wax li wéejur yi ñu doon njëkk a lijjanti mooy ni ngay toogee. toog bu jub toog bu yel toog bu ginnaaw boo toogee pare ñun la ndab li jàpp koog sa loxo càmmoñ. gis nga ndab li moo nekkoon pénc bi ñu bokk ku nekk da nga ko war a jàpp ba ndab li du yëngatu. boobu professeur dañu doon toog ak suñu nijaay yi. dañ doon toog ak suñu bàjjen yi. léegi kër yi pratiquement amatul loolu. yaayu léegi ay yaay 2.0 lañ pratiquement du ñu yendu sax ci biir kër gi. papa ji du fi yendu xale bi dañ koy bàyyi ak. mais loolu mooy suñu tawat. en réalité penc day tawat. dëgg la tawatu penc mooy bu ñu demee ba jikko yi. bu ñu demee ba ñi nga xam ne ñoo nekkoon royuwaay. bu ñu demee ba ñàkk ko. bu boobaa penc bi dafay tawat. léegi nag li nga xam ni mooy firndeel tawat ji mooy ñaawtee fii ngay gis ci penc mi. te mu bëri lool wax ju ñaaw. wax ju xoolal réseaux sociaux yi rek. dëgg la wax ju da ngay gis nit ku baax nit ku sell nga def ci réseaux sociaux yi ñu wax ko lu doy waar. tout à fait. nga gis ay jëf yoo xam ni dugal ci circulation bi rek nga xool nit ñi ni ñuy dawale. ku nekk nu la neex ngay gaare ku nekk nu la neex ngay def. d'accord alors ci justement yaa ngi tudd léegi ñàngale mag ñu fi baax ñu fi nekkoon est-ce que tey état dina am fitu sañ-sañu jël mag ñu baax ñooñu ci seen njàngale tibb ko def ko lu gën a mag ci programme bi. loolu état bu ko def nga lu am fulla parce que li nga xam ni moom mooy defar pénc mooy yar te ni ngay yaree da ngay yar ci ay jikko mais jikko yi gën mooy jikko yi nga xam ni yow dafa méngoo ak sa gëm-gëm dafa méngoo ak sa aada ak sa cosaan loolu moom mooy dëgg état bu nga xam ni dellu nga ci loolu. moom laa la jox sànq exemple léegi ni le pays asiatique yi ñoom ci loolu la ñu dellu tënk ci seen bopp.
alors état yi nga xam ne tënk nañ seen bopp ci loolu te tey jii boo ko dee xool tubaab yi nga xam ne dañ ñoo gëmloo ni diine daf lay tardeel am na ci ay xam-xam borom xam-xamu tubaab yu ñoo xam ni ñu gëmloo ni diine dañ lay tardeel ñoom bu gëm ay affaire u diine ak affaire ñoom ñoo dem ba jimmi jamono ñu ni mais ñun li ñu def nii bu ñu delluwul ci diine boo moytul ñun ak mala ñun ñoo nar a nuróo de. d'accord récurrence yi ñu gis ci violence ci école bi diggante élève ak ki koy jàngal ñu gis fan yee ñu génne ay violence yu doy waar ci université ba benn étudiant ñëw fekk professeur de jàngale mu foqati micro bi yow ba nga gisee image yooyu noonu lan la def ak ban jàngat nga ci def. waaw c'est que li am ci penc bi rek moom mooy ñëw ba law ba yegg ci école bi li yaw ci penc bi rek wax nañu ci examen yi ñu passé bëri woon na tricherie. tout à fait xam naa dinañ ci ñëw bu ñu ci temps bi maye. bu ñu ko temps maye mais tricherie bi moom moo am ci penc bi rek. tout à fait. fitna bi nga xam ni moom moo am ci penc mi fitna boobu am ci penc mi moom moo muy violence bi moom ngay gis ci daara yi moom ngay gis fépp mu nekk loo xam ni dafay continuer. donc daf lay wan ni encore une fois penc mi moom la ñu war a defaraat rek man yàlla dafa def étudiants yi nga xam ne ñoo nekk Kekendo muy joolaa yi ak yeneen étudiants yi nga xam ni séeréer lañu fàtte naa nu ñu tudd ñoom. am na benn jamono ñu am xiiroo ngaayo ñu dem ba jëmi jamono ñu dajaloo ñoom ci seen wàllu bopp. université nekk ci salle bu mag woo ma pour ma def fa waxtaan ci mbirum kal ak gàmmu ñoom ñoo ànd ñoom saafoonte ci seen biir daan ni ndeke na ñun ko dañoo wàcc yoon parce que lii lu rafet la lu fi mag ñi bàyyi woon waruñu koo yàq. warul yàqoo ci ñun kon boo ko dee xool violence moom bu amee rek. ci école mooy penc ma ca boppam moom moo feebar. d'accord tricherie bi buñ koy xeex dañ ko war a yemale ci école bi wala dañ ko war a lawal ci ba société bi yëpp. gis nga Ousmane Sembène bi muy bind le mandat nee na réewum te le mandat yàgg na. nee na réewum Sénégal bii ñu toll ci tooñ mooy ki jub. professeur. ci côté boobu ki tooñ mooy ki jub. lan moo tax ñu dem ba jël nañ ma baal ci wax lu dul dëgg mensonge ñu koy wax. teg ko ba jël ko ëmb ko ba nga yaakaar ne dëgg la. jël dëgg sànni ko jël ay fen gëmloo ko nit ñi ba yow miy wax da ngay gëm say feni bopp. lu tax société bi dem ba toll foofu. dafa am dama mës a dem ay xale yu ndaw yu nekk école primaire invité ma di def seen ay journée benn xale buy def classe CE2. ne ma dafa am lu ma la bëgg a laaj. ma ne ko looy laaj mu ne ma suñu maître ki ñuy jàngal daf ñuy wax ni dee leen wax dëgg. bu leen jël yëfu jàmbur. dëgg la na ngeen jub. dee leen wax lu baax. mu ne ma li ma lay laaj nag mooy ndax suñu maître boobu di ñu wax loolu ndax naxuñu. ndax ñun li ñu gis mooy ñiy def safaanu loolu rek ñoo tekki. loolu doy na waar xale bu la ko waxee. loolu daw na yaram. loolu nag daf ñoo war a indi ci ñu xoolaat suñu bopp. ce qui fait que ñi nga xam ne ay jàmbar lañ wala les méritants ne sont jamais gagnants pour lan. loolu moom mooy dëgg c'est-à-dire que boo xoolee tey jii moo wax naa ko sànq économie du plaisir économie tappale. ñi nga xam ne ñooy bay ñi nga xam ne ñooy sàmm ñi nga xam ne ñooy napp ñooy ñi gën a sonn. ñi nga xam ne ci ay tappale la ñu nekk ñoom ñoo gën a tekki. moom la ma xale bi wax xale bi mu ni ma ndax xam nga Zidane ba muy jógee Juventus de Turin di dem Real Madrid. ñaari at la signé mu ni la mu am ca ñaari at yooyu moom maître bi koy jàngal pour mu am loolu dina liggéey 1833 ans. léegi xale boobu ban royuwaay lañ ko jox. am réew il faut mu am ay royuwaay il faut ñu gëmloo nit ki ni kii de yorul dara waaye yor na lépp. ndax jikko yu rafet mi ngi ci moom. valeur ndax xam-xam bu sell mi ngi ci moom. ndax jëf yu rafet mi ngi koy def. il faut bu ñu demee ba réere loolu mbir mais tey jii ñan ñoo gën a fës ci suñu penc mi ñi fi dàq wax ju ñaaw. ñi fi dàq yuux. ñi fi dàq saaga. ñi fi loolu rek. da ngay gis ko nga xam ni wax ju sell lay wax wax ju jub lay wax ju rafet lay wax. wax ju dal lay wax. mais c'est quoi le problème société bi moom moo bëgg loolu. Fatou xam naa bu ngeen daanelee foofu. Père Mbaye Ngoné am na laaj bu mu la bëgg a laaj. waxtu bi xoj nañu. waxtu bi xoj nañu foofu rek lan mooy problème bi. parce que yaa ngi koy wax sànq tricherie bi bëri na concurrence peut-être déloyale bëgg a am bi bëgg a yegg fenn fii parfois mu yegg sax ci rayante yi ma jël sànq exemple yoo xamante ne quand même boo ko déggee sa fit day dal lan moo ko mën a lan moo ko mën a indi. dellu ci yar rek. gis nga tricherie lu mu bëri am na koo xam ne du mës a tricher. dëgg la parce que am na fu ñu jaar ak moom ba pare. wolof moo tax muy def différence entre ruus ak jomb. ki ruus buñ ko xoolul mën na def safar. waaye ki jomb. ñu xool laa ak ñu bañ laa xool ci li nga ne ngay. doo ko mës a changé. benn question rek Ali ba xam naa balaa ñuy peut-être jeexal. nitu politique yi ñuy def politique nan nga mën a analyser seen comportement ci société bi surtout lu ñu wax tey bu subaa ñu génnaat ci. waaw man nag soxna si man dama respecter politicien parce que bu ñu amul woon musiba am ci penc bi de.
bu njëkk ka ëppoon doole moo doon jiite. ki ëpp doole boo ko demee ci mala yi ka ci ëpp doole mooy jiite. mais loolu xam nga ni mënul wéy. mujj gi ñun nañu xool ki ëpp pexe. maanaam ki dàqa naxante. waaye naxante tamit boo ko defee daf mujj gi day feeñ. ñu ni nañu xool ki gën a defar idéologie bi gën a rafet. offre bi gën a rafet ñu ànd ak moom. politiciens yi yëngatu ci loolu léegi nag li nga xam ni moom moo am solo mooy ñaari mbir benn dañ ci am jafe-jafe mooy parti politique yi bu njëkk dañ doon am école du parti. boo xam ni dañuy am doctrine ni ñun lii la ñu gisee dañ daan am daara. boo xam ni dañ ci daan former seeni ñoñ. boo gisaanee koo xam ni libéral la bu waxee da ngay xam ni kii libéral la te wax ji yëpp nag da koy teg ci luy defar de. waaye waxeet bi bu tayee nga wax lii bu ëllëgee nga ne maa ko waxoon waxatuma ko. wala contexte yi du benn. non non foofu laay ñëw dama la bëgg a wax ni la dañuy dem ba loolu moom mooy bu njëkk bi maanaam politiciens yi am na ci ñoo xam ni. tout à fait la ñu ne moom laa lay wax ni la lu jamono lu mu yàqu-yàqu am na ñoo xam ni fa ñu nekk ña nga fa. d'accord lu leer laa la am na ci politiciens yoo xam ni. ñoom fa ñu nekk ña nga fa. bi ci des moom mooy penc bi ñi tamit na xoolaat boppam parce que des fois penc bi la ñuy nax mu daal di ñëw ànd ak ko koy nax. tout à fait. loolu nag dañu war a former waat les militants. xam naa laaju père sa laaj bi la ñuy tëjee ak professeur. ak professeur ci sa ay kàddu damaa dégg nga ne penc mi ak defar xam nga gune soo koy defar yaa nga tàmbalee ca pépinière ba maanaam ca reen ba fa muy saxee yalwaan nga ndax yalwaan nga. man yalwaan naa waaw sànq wax na ko nee na yalwaan ndax yalwaan nga. yalwaan naa waaw. yalwaan lan lay def ci nit. waaw yalwaan man dama yaakaar ni li nga xam ne moom moo ko taxoon a jóg suñu wéyjur yi defloo ñu ko. waaw yalwaan mooy dindi ci nit ki ak rëy. benn ñaar. def ci nit ki ak jom. ñett. def ci nit ki nangoo sonn. ñeent. def ci nit ki nangoo wàkkirlu ci yàlla gëm yàlla xaar yàlla. ak mën a débrouiller. macha allah. ndaxte yalwaankat bi nga xam ne jaar na ci ak yalwaan dongob daara bi ak ki jaarul ci yalwaan suñu ne cëpp tey nga wàccee leen fu mel ne Amérique ka jaar ci yalwaan mooy njëkk a lijjanti boppam. léegi nag li ma bëgg a yokk bon waa nga bëgg a tooñ te bon waa ñëwagul tamit nag. kooku du ma xalima bon waa du ma waaw ñu tëj foofu en tamit deuxième partie bi. li ma bëgg a yokk foofu mooy dañ daan yalwaan ndékki. waaw moo doon laara biraanaan. waaw. dem yalwaan añ ni sarax añ. waaw dem yalwaan reer ni sarax reer. na sarax reer. loolu lañ daan yalwaan. tey jii nag boo ko dee xool yenn saa yenn yalwaan yi ni muy demee beneen affaire la loolu muy benn. bi ci des mooy bu fekkee ni ñun dañoo nekk ay way gëm. il faut nag tamit daara ñu jox ko cër. tey jii pare nañu. fay fanweeri junni. suñu doom mu nekk benn case des tout petits wala jardin d'enfants. oustaz ba bu ñu laajee 5000 ñu ni dafa bëggee. c'est vrai. benn mag bu baax bu nekk Medina Gounass nee na bu fekkee ni da nga nekk wéyjur boo xam ni am nga dara waaye xamoo dara nga jël sa doom boo xam ni xamul dara amul dara dénk ko sëriñ daara boo xam ni xam na dara te amul dara te yow jàppale woo ko ci dara bu sa doom xamul dara bul wax dara. c'est important merci beaucoup professeur waxtaan bi amoon na solo ñu ngi lay gërëm bu baax Fatou Abdou Ndeye Dime yéen tam ñu ngi leen di gërëm bu baax.